nag. bis ba ñëw na. Kunkande taxaw di ma xool man Mbaye Ngoné Fall ma di ko xool ci réew mi. Kunkande xam géej gi. mais père laaj ko rek laaj ko tey moom dama def mbir ci kanam père laaj ko. déedéet. ba ñeme nga loolu Kunkande. déedéet ñemewu ko waay. maa ngi ciy dëggal la sama bopp danaa ko xar. Kunkande nga ni. Kunkande nga ne. Kunkande yow yaa ñeme yàlla. Kunkande yaa mën a waraate. man sax dafa mel ni dama am ku ma dégg ci biir mu naan ma man na koo xar mais dugal ma vidéo bi xool. Kunkande wax koy xaar koy xaar. waxuma de. sañ na maa laaj nag. Kunkande ne na dëggal na boppam bis. dafa mel ni ma dégg ngeen dégg ngeen ko waaye mais Kunkande yow yaa ngi dégg sa bopp ba pare ñu toog ci ñu ne suba la Kunkande ñu ne suba la ba nit ñi commencé xoolal nit ñi doon waaj xoolal nit ñi doon waaj rek. Kunkande xaar géej gi man ma fi des. waaj ba pare bay waaj dem Kunkande nga xëy suba ci guddi gi Kunkande naam. gars yi di coow yaa ngi dégg kon tey événement bi dañ koy reporté. tey événement bi dañ koy reporté. Kunkande yaa mën a tas yaakaar waaye man bëgg naa am doom. ragal réewam ni bokkande waaye bëgguma am doom ju mën a fen ni Kunkande. est-ce que xam nga ne jong naa ñaari yoon. waaw Oustaz yow kan moo ci tumbal yow ba ngay fii tamit na Oustaz nag mais li nga wax daal dafa maa xaw a intéressé trop mais delluwaat ma dégg. nga ne jong naa ñaari yoon. mais Oustaz xaaral ngay comédie boobu. billahi wal kitaab 2 fois jong naa. waaw Oustaz wala loolu moom lu ko waral. ndax bañ ko ma yab. kon kan moo ko def loolu kan moo la ko def. sama rakku bàyyi ma ko defal. ah gars yi xamuñu la xamuñu la de waaw. yow xamuleen yéen xamuleen ma man du ma xale. jël sama call ring jot sama ex ma tiit nee nañ ko instant bi dama ko insensible je parle beurre. mais kon gars yi ñu abonné gars yi di partager wala boog sur la Mbaye TV officiel.